mais politique dama ci jàng benn mbir. mooy ban. politique mooy l'art d'incarner l'espoir. politique mooy loolu. l'art de gérer ta cité. ndax fi nga dëkk nee naa la. est-ce que léegi ñu ngi gérer cité yi. non non awa. gis nga doone lépp bële la. am na lu rouge am na lu jaune. soxna Awa. ñun liñ jàng ci politique. xam nga damay dégg des fois gars yi ne jubbanteeg seen yooyu. jubbanti lañ woote de. jubbanti te ñu am ñaari coow. coow yoo xam ne moom coow Azer ak coow ONAS yaa ngi koy dégg de du ma ne yow en tant que journaliste déggoo loolu de. loolu réew mi ñëpp ko dégg. jour bi muy taxaw di leen défendre fii. waaw ci kaw estrade arena bi man damaa waaru. du tax ndax dafa wóor le DG Azer ne ko kaay taxaw Azer ak ONAS coow amu fa détournement amu fa te même instant boobu ex DG ONAS mi ngi dugg dig ñu koy enquête wala ma damay dugg dig ñu koy enquête lii laay laaj man question boobu laay posé di. moom taxaw na ne coow amul de. Coow amul. Loolu la wax de. Coow amul ba ñu wàccee nit nga ne coow amul coow amul ñuy dégg ay coow oto coowu xaalis Azer ay coow signature ak xaalis bu ne muy kenn xamul fu xaalis bi jaar nga ne coow amul mais bu coow amul naka la ci justice di duggee yow da nga am coow. justice da laa woo déedéet yàlla mu la woo. yàlla bu mu la woo kon amoo coow man mi amaguma coow parce que justice woowuma defuma lu tax ñu may woo kon ku justice woo rek ça veut dire que am nga loo ci. waaye nag moom bu taxawee ne amul nag. waaye dama ne lu ci waay mën nag. dama ne kuy sang say nit dañuy set wicc nag kuy sang say nit nga set wicc. mais jàpp ngeen ne yéen coow yi am na. moom coow li sax même bu amoon du moom moo koy wax xam nga ndax war ko wax. moom du justice. ay waay waa ji na xam ne moom du justice. waaye mooy premier ministre du non Sénégal Awa Kane ñun dañoo ne ci état. Awa Kane état dafa am kenn ku nekk pàcc boo xam ne moom nga yor di ko doxal ci libre waaye yow koo xamante ne même bu dara di xew sax foog lépp day ñëwaat ci yow nga soog a validé loo ko mën demaat moo tax réew mi dana yéex a jag de. ñaanaloo ñu jàmm. non man mu jag laa bëgg mais ni ñu koy doxalee baaxul parce que benn nit di bumi du buur du roi. da ngaa dégg. est-ce que du li ngeen nekk opposition rek moo tax lu leen neex ngeen di wax. dama ne wax nga ko sax kuy sang sa wujj. dama ne bi ñuy nekk opposition yéen a ngi wax rek. dama ne bi ñuy nekk au pouvoir am na lu mag président Macky Sall di def yoo xam duñ ko nangu ak moom. Sénégal rek moom ba fi nekkee lu nekk la daan def lu ko yow tam dafa ndànk am na xam ne duñ ko nangu président Macky Sall. lan ngeen ko nanguwul woon. non bi mu fi nekk. am na yoo xam ne président Macky Sall def nañ ko d'accord ñu. dama lay wax gis nga politique bii ñu nekk nii. politique bi ñu nekk nii. dafa am ñu ci dugg ñoo xam ne dañoo bëgg jël soow mi def ci lu ñuul te ñun duñ ko nangu ñoom noonu taxawoo woon xeex ñun noonu la ñuy taxawaatee xeex. mais est-ce que mu yàgg mu yéex. Kéba damay dégg nit naan ma opposition. dafa teel Kéba 6 mois mais dafa teel ci xas sa beeg waxante lu ñaaw li teel na de. dama lay vaar de sa waa ji dama koy vaar de ndax moo ne woon déglul fii rek bu leen may état de grâce. xaaral ma jël téléspectateur bi nekk ci ligne bi nee naa leen ñoom.